أقول جيلي بل ما تعرف كل شيء بشغل بخاد الجيلاني كامل اللي جاي ليس معام شداري أولياي سري بدنا معام هلأتنا عند رهاب أي درهن والله يوم الجزاء سمام لن يياكار بكروكا سري سيبان أي درها بي كتر الأحوام ممزل لا معمدنا أنك أفيد في نيان نمي إلكو حنن لمن دائي دائي في وفادلا ما تعني يا سري أهلا وسهلا ومرحبا اهلا وسهلا ومرحبا بكم يا اهلا يا نبغينا دلال اي درعا باي درعين مرامي كي رسول الله يا امام اهل بيت رسول الله يحبكم فرد من الله بالقران ينفق زمام مول بكلير تكونون شوفوا دم الجنه كسب سيدنا محمد فلين ما قال يا نان ولا ما مرل سلمان سعد سكرات والدوباس سلمان سعد سعد تلو سكتين الانقران مسيخ الشيخ تنبق برسلال نموت الهيلة داي شانا سعد شيخ الشيخ الجمهد برم جتار دو شيخ الشغير مدنبان لسوني لحمة الخرم بدف بسن قناع الخرم شيخ إبعي من جاي سدن هنيني شريف سيباني حيدارا شيخ إبعي من جاي ندوك نيونجي لي نيانا نيونجي لي نيانا جبر كشريف سيباني حيدارا ngay ag fi lol teul ci dara ge cheikhna cheikh fatou ahlan wa sahlan sharif ay dara jere jere assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi len di nuyu te di len di tadagal te di len di jéggalu ci bes bi nga xamné ñe ñep jëw ngeen wuyu ci waye nuyo bi kiñ ci jital moy ñi nga xamne yalla mo leen jital ngeen seen mam moy sayidina muhammad alayhi salatu wassalam kon yaakar na ne lolu rek doyna kon shirif saybani ñu ngi lay nuyu bu baax te dila nan jaraw jefati te buñu xamone lu wessu jarajef kon ñu wax lako kon ay dara xamal ne kon tan nañ lima lay wax chaque jour moy buma jakarlo ak yow damay am contenté bo xamné duma ci am sago sax ba lima bëgg wax ma wax lako waye ay dara li ngay xamal moy ngeñ na ngi sangeñal la ay jaamu yalla fi ne ay talibé fi ne ay julita fi ne motax say ñu wotalé tantal sey sama am sayidina muhammad ñom ñet ñu bayyi seen yité bayyi seen soxla bayyi seen aajo ñew jox def seen alal fi waye limay wax chaque jour ku fi andi alal yakana cheikh ibrahima koy jox bo perte nga waw dama len wax legui ne yalla mo ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayr tajiduhu inda allah kon yakar na ne mbok yi ñew ci tante bi ni ñew ci bes bi ni du perte ma cheikh ahmad loum legui wax na len ben histoire rek kon yakar na lo doyon na waye ay dara ñu lay massaw jono bax ñun dem nañ jolof xam nañ fa jolof nek te ay dara ñun xam nañ la aduna la soxla amulo jot gudi amulo jot bejek waye dafa am lo xamne dama ci contane ngir kérok da nga wax cheikh ibrahima ne ko gamou ngeñal sama gamou la te moy li ma la wax rek sayidina muhammad sama mam yakana ne doyna jallo rek waye ay dara ken du yow liñ lay ñaanal moy guddu fan bu and ak wër amin ne len sirif yalla ko yalla may guddu fan te mu and ak wër ngir sirif sa dundu ci dekk ci rew mi ngirin kesse la billahi wallahi tallahi sa dundu ci dekk bi ci rew mi ngirinu senegal ngi wax la sen mam khawdul wala min balum il balas min fi laylatil abdi saban ke cheikh nafi mohammed fadal moy sen mam cheikh nafi mohammed fadal moy sen mam koku moy sirif saybani domi sirif mustaf boko xamule demal daru ndogonu ñu wax la kuy mom moy and ak rakam cheikh khadrane and ak cheikh sa bu doy de sunu wasila babe and ak cheikh na cheikh sidi buya domi cheikh sadou muy and ak cheikh na cheikh mohammed fadal mom la ñu dippé sen mam cheikh na cheikh mohammed fadal sen mam cheikh mohammed fadal bu kala wo gor ñapay musoru
mam cheikh khadrane sidi bouya tabu taxawé jam ñakoy jor cheikh na cheikh mohamed fadal ki mo taral leer waduna mom cheikh na cheikh mohamed fadal bu mamil cheikh sadila bin neena in kunta virut bati taru bila hitami an kulli man zillati tunalu bil hitami la khar wali khaliqu cheikh na cheikh mohamed fadal lay sen mam la khar wali khaliqu yufti bila sababi bil fadli fad